projet yooyu sëñ Amidou Diop. jërëjëf maam Cheikh aouzu billahi min ashaytan rajim bismillahi rahmani rahim yaa rabbi lisrah fi dawaamin sadri sarhan bihi akunu misla badri rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. ñoo ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha suñ borom yàggal ko fi lool te mu wér di ñaanal njabootu borom Tuubaa gépp. alaaj maam Cheikh ñoo ngi lay nuyu. jërëjëf di la ziyaare di la ndokkeel ci jataay bu mag bi nga xam ne yëkkati nga ko tey ci émission bi nga xam ne mooy siratu saalihin wa saalihat. di la ci ndokkeel bu baax di nuyu jëwriñ alaaji Mbàkke yu fay. léegi rek fa nga bàyyi ko fa laa bàyyi ko. te xam nga ne jëwriñ moom boo tàmbalee waxtaan wu jëm ci sëriñ bi du bëgg jataay bi jeex boo tàggoo sax mën a toogaatal fanweeri minute ndax moom sëriñ Touba lay dund. yàlla na ko sama borom yàggal te wéral ko may ko mu yeggale ay yéeneem. maa ngi am mbégte bu baax ci jàkkaarloog sa jëmm ji. di ziyaare nag sama jëwriñ sama xarit sama kilifa muy sëriñ Abdoulaye Diop Bichri. di koo xam ni léegi rek yaakaar naa jëwriñam koy wax ci sa kanam ci moom phénomène la. boo xam ni da koy tooñ sax naan ma tambalaay la ndax am na loo xam ni sëriñ bi moo koy baaxee nitam. te moom sëñ Touba moo ko baaxee. ci xam-xam beeg ni nga koy génnee. te yaakaar naa ni li nga ci jot a leeral rek. doy na sëkk. nuyu sama wëllëre sama xarit bi ma dendal ci sama wetu ndeyjoor muy Serigne Cheikh Ngounda Gueye di koo xam ne ñu ngi koy ziyaare sax ndax léegi la bawoo ci Cheikh Mouhamadul Mountakha. ndeysaan. ci njàng mu am solo moo xam ne nii tey invité woon na leen ko ak waa daayira Majmahun Nurayni ñu di ko ndokkeel di ko ziyaare sëñ Cheikh Ngounda di ko ñaanal moom tamit yàlla taxawu ko li mu bëgg a def ci xaside yi mu yeggale ko. nuyu sëñ Pape Diène bu baax ziyaare ko ak sëñ Mbacke Mbodj mi ne ci réalisation bi sëñ Abdou Diouf ak sëñ Fodé Wagué ak sëñ Pape Cheikh mi ñu fi fekk ak sëñ Mansour Guèye ak sëñ Pape Omar Diop. maam Cheikh sëñ Ablaye ñëw na ci ay tomb yu leer yu am solo. Les grands chantiers du mouridisme wala nga ne les grands chantiers di Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul bu dee du mouridisme dafa am ñaar dafa am spirituel am temporel. bi ci njëkk mooy ñu xam ni d'abord chantier bi gën a taxaw ci àddina te du jeex mooy nit ñi. foofu sëñ Touba dafay amoon chantier. alxalqu yàllullahi. tàmbale ci nit ñi. mooy tabax nit ñi. fonde leen. loolu moo waral bi dogal bi ñëwee ba mu war a dem. bàyyi na fi ay sëñ Touba. waaw yoo xam ne tey bu desoon ci géej gi. ñooñu ñooy yeggale mission bi. mooy chantier bi nga xam ne ni spirituel la. ak temporel. ni ma ko mën a séddale mooy bi nga xam ne ci dereti nit ñi la nekk. ak bi nga xam ne ay tabax yu ñuy teg loxo la. ñaar yëpp bu ci nekk bi mu ko fiy fekk ci contexte yi mu ko fekk. benn bu ci nekk amoon na jafe-jafe. nit ñi fettirlu woon nañ ci yàlla. fettirlu goo xam ne mokkal alxuraan terewul woon ñu def ak njubadi. waaw nga dëgg de. di jaamu yàlla terewul woon ñuy tooñ sama borom. sëñ bi ñëw wàcc ne leen yii yëpp da ngeen koy def da ngeen koy bàyyi not seen bakkan ba yeggali ci sama borom ba li ma bëgg ci yéen ma am ko. te li mu bëgg ci ñim jamonoonteel ba ci jamono ji ñu toll. lépp sama borom may na ko. mooy lan mooy nit ñu nosu. benn ñaareel ba xam li ñu fi indi ak li ñu fi bàyyi. wax na ko sax. tàllaahi laysa yanfa'u sax su xadaa. inda xolooli ramsihi xayru nga xam ni nit ki lépp loo xam ne ni yitteem la. am na feneen sax fu mu wax ne ngërëmul yàlla foo ko yërndu rek. wuti ko te bu ca xool détail. détail laa ko mën a jàppale. mooy bul ca xool demee ak fekke mooy nit ñi nee nañ kii li mu indi lan la. jékki-jékki rek sëñ bi li fi ne jébbaloo koy tax a mooy tax a jot ci mu compliqué daal. parce que li mu indi xamuñu ko. waaye mu ne fa kullu maa fiihi ridallaahi jara. falaa taxa fiihi malaamatal wara. wallaay daal di teg moom fi mu teg tànkam. ba réussir loolu. maam Cheikh ñaare ngi nii nit ñi duñ ci taxaw def jàngat. mooy keroog bi sëñ Touba ne Cerno njaboot gàngoo. sëñ Touba buy dénk maam Cerno ak njabootam c'est parce que xam ne li na ci Cerno moo ko fa def. waaw te li na ci Cerno ndax tey yow sëñ maam Cheikh Anta boo jëlee sa doom tudde ko sëñ Gaawaan. doo ko jox nit mu di ko jàngal xam-xam boo xamul. dëgg la doo ko jox nit mu la koy yaral te ki la koy yaral xamoo fu mu yaroo ak lu ne ci moom. te loolu moo nu indil feebar bi ñu am ci société bi. actuellement Ibrahima allazi lam yufaariq nii. lam yuxaalit nii.
waaw laa fi siqarihi wala fi kibarihi. waaw mu ne Thierno dénk naa la jabar kon su fekkoon examen kii admis na d'office ñaareel ba mooy li ma bëgg mooy dama bëgg ngeen denc complexe denc complexe mooy leetar bii ma la jox yow Thierno joxal ma ko tubaab bi loxo ak loxo mbub mii nga sol sax bu ko soppi te booba tubaab bi joxanteeg loxo nit du ko def kon sëriñ bi commencé woon na projet de société ba réussir ko lu jiitu muy dem mu tas daara ji ñiy jàng ngi jàng di wéy di jàngale ñiy bay ñi ngi wéy di bay ñiy tarbiyew di tarbiyew loola lu sëñ bi réussir la loo xam ne tey lu palpable la loo xam da ngay ñëw ne mi ngi nii mooy tey maam Cheikh Anta Samb mi wala sëñ Cheikh Ngounda Guèye mi wala sëñ Abdoulaye Diop Bichri kenn ku ci jamono teeg sëriñ bi amul waaye ku ci nekk boo gisoon sëñ bi munoo weesu fi nga toll ci ngëm nii dëgg la mooy jox nga ko sa lépp ba mu jeex tàkk loolu procès la boo xam ne nii spirituel la temporel bi mooy sëñ maam Cheikh Anta bi muy dem Mbacke Bari xam nga sanc ko daa ñëw sanc ci sowu bi yeesal ko ngir xaar fa dogalub sama borom kon sëñ bi yàgg naa tàmm ak wéetaay ci ne lépp lu may def su fekkee ne liggéeyee koy joxe dinaa ko am bu fekkee ne góorgóorlu loo koy joxe dinaa ko am mu tàmbalee ko ca Daarul Baari ca Mbàkke Bawol ba ni mu yegg see Mbàkke Baari Jolof ba ni mu demee ci géej gi ba dellu si ndax laataa muy jóge fii di dem sanc na sunu dëkku waaja Daaru Salaam bi mu ko sancee lu tax mu sanc ko da koo sanc booleen nag mbooloo mi mu yoroon kon spirituel ñëwaat na ñi nga xam ne jotoon na leen tàggat ba ñu tegu ci yoon mu jox leen maam Cheikh Anta daal di ci yóbbaale ñi nga xam ne xëy na ñoo koy doxal yenn yitte yi mu sancub dëkk def xanaa kon commencé nga benn projet de société mais ci kaw chantier yi comme ni nga ko waxee ci sëñ Modou Sow mooy dafa am loo xam ni sëñ Touba musu ko am ci facilité sëñ bi musta entamé chantier boo xam ne nii contexte ba mu ko doon def booba fekkoon na jamono neex loolu fit a koy def jamono naqaree rek 1918 yaakaar naa sunu jataay bi bokk na ci li ko gën a sabab mooy jataay bi jëwriñ def keroog ci bi nataalu ku baax kii ku tedd kii feeñee muy Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasul keroog bi nataal bi feeñee ba mu toog fii ñu toog tey wax ne moom la kii sëñ Tuubaa la waaw ci kaw mooy jamono yii la 11 mars 1918 ku fi tubaab respecté nii boot ay loxoom ci ginnaaw amu fi woon ngay wax mu lay déglu di la yorum noppam amu fi woon ci réew dëgg la kenn ñi ma ko woon benn ñaareel ba mooy kuñ fi respecté ba ñi taxaw wër la ku ci nekk summi mbaxanaam jàkkaarloog yow di la déglu yor ab noppam solub daal la kenn ku ci nekk yer si jëm sëñ Tuubaa rek la ñu wegeeloon wegeel ko wegeel gu toll noonu sëñ bee ko amoon ca jamono booba te bu doon keneen a xëccoo nañ ko ci réew mi ndax réew mi mën nañoo xëccoo booba sëñ bi rek ko fi am 1918 te bi muy taxawal jumaa ji pourtant juridiquement lépp sax wàccoon na ko mooy tey sëñ Maam Cheikh Anta yow nan ngay nekkee fii camp pénal nan da ngay tabax juma wax nga dëgg de yow waa camp pénal bu ndajale woon addiyee tey ñëw di la ko jox sëñ Cheikh Anta nga naan noo jégal naa leen ko nag wax dëgg yàlla ñooñu maa leen war a jox parce que ñoom yoon da leen a teg loxo mais ci saa yi bu ñu ko waxee dañ naan booba résidence surveillée la ne dëgg la ki nekk résidence surveillée ne man sama projet mooy tabaxal tabax juma te juma jam tabaxoon ñu inauguré ko 25 ba fii may wax ak yow jumaa jaa ngi méngoog jamono ca njaareem ba tey mi ngi méngoog jamono léegi nag xam nga moom sax mën na ne cas ab liggéey sama borom ñëw ak kenn taanam ak i kaw téefam la bëgg mu am ko jumaa ji réussir ñu julli ca moom mu julli ca ay yoon door a dem bàyyee ko waaye buñ wàccee tuuti parce que jëwriñ loolu dafa nekk lu ñu war a jàngat dafa am benn waay boo xam ne ni bokkul sax ci yoon wi mais bi mu gisee nataalu sëriñ bi daf ma ne man sëñ Touba mi ma gis ma ne ko mu ne ma wóoruñu déedéet ma ne ko mu ne ma nit ñu daan théorie sëñ bi su doon photom bu feeñee ñu gis ko muy jaay wala muy sàmm wala muy def dara danañ ne gars yi dañ ko daan yokkal rek waaw waaye nee na ni ma ko gisee sax laa xam ne kii waruñu wallaay ndax doon a nekk ci dudul tegu juma waaw wallaay kooku de wax na dëgg sëñ bi te dul murit dane ma moom waruñu noonu la ma waxee baat bi ndax mënutoon a feeñ ci contexte te ba wal buuf tëbi di taxaw itam photo buñ génn ci jumaa lañ koy fekk wala muy jaamu sama borom wala muy tàgg yonent bi vidéo sax am na loolu si Moussa Ka kii ko waaw na ngeen xam ne kii ko am lanteeg moom na ngeen xam ne yaa ko tooñ wallaay dëgg la de kii ko am lanteeg moom yaa ko tooñ te pourtant bi mu soxlaa pàkk bi ngir def ci jumaay Njaaréem da koo jënd dëgg la dafa dem ci may sa njaay ñu waxaale ñu jënd mu jël liggéey bi teg ko ci loxol Cheikh Issa Diène sas taalibe yi ba noppi yëkkati ñaqam def ci ba réussir ko Cheikh Issa dem Turquie
wuti plan ba doo demee ba Turquie dina doo visité jumaa yi foofa ak fi barag ba bagage yonent bi nekk soo demee am na jumaa jooy gis joo xam ne da nga naan jiide jumaa njaareem rek waaw kon vision boobu Cheikh Issa amoon nag tey ñu bari war nañoo doon ay Cheikh Issa ci am vision yi nga waxat yu mel ni jumaay Touba yu mel ni dëkk ba yu mel ni jumaay li ko sëñ Ablaye Diop Bichri waxee jumaay ra ca Dubaï masjidu Nabawi lu fa am rek dina am Touba xëy na kay li nga wax rek heure ba moo jotagul wala waxtu wa waaye ci ñun la war a amee nag xalaat yi kon war naa génn bañ yaakaar ko ndax ki la dig bool yi du la joxee palaat da nga war a ngoo ko gëm ku arrière tuuti fanweeri at mag ngi doon yennu xeer ya ànd ak Cheikh Mamadou Moussa ngir jumaa ji taxaw sëñ Amidou suñu leen waxee tey jumaay Touba nii la mel dinañ gëm ci pas-pas de waaye danga xam ni sëñ bi lu mu leen dig dëgg la ndax metti woon na lool nag bi sëñ Touba tijji jumaa ji 7 juin 1963 nii jumaa ji mel àggu foon te jàpp ñu woon dina fa àgg waaye dëkk bi nii mu yokkoo waxtu wu nekk ngay gis Touba mooy dëkk bi ëpp li muy yokk ci at ci mondaay ci ni Touba mel ak ni doomu aadama yi di yokkoo xelu ñëw wala xelu ñëw loolu nag sëñ am doy na doy jar na nag mur yëpp def ci ab jàngat jàngat boo xam ñaanuk sëñ bi la waaye nañ ci jàngat nag ñun loolu mooy ba ñun yaakaar sëñ bi ñoo war a téel suñu bopp dëkk ba lépp loo képp koo xam ne gis nañ ni nga dëkkee méngoowut ak dëkk ba ñoo war a gën njëkk a wax ak yow doon sëñ Muntaxa ci yow xam nga Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari daf ne mutamashikan bil xadimi Cheikh Ahmad faaxal mashaayixi fii sirrin wa fi alamin wallaay akrim bihi min imamin muhtadin alamin maljal ibadi wa man jaahum min al fitani wallaay ndeysaan faaxal mashaayixi fii sirrin wa fi alamin waaw defare sëñ bi ci mën kudul moom billaahi wa rabbul kaaba wallaay dëgg defare sëñ bi ci mën kudul moom ndax sëñ dafa am kilifa gu daa wax naan defar daa laaj tàqoo waaye sëriñ bi à distance la gën a mën à distance la Sëñ Tuubaa gën a mag daal na ci géej gi juróom-ñaari at ak i weer su fekkoon ni mënul à distance bu ñëwee fekk lépp tas waaye ñi doon jag bi mu demee ci géej gi la ko gën a mën ndeysaan ñim doon jagal bi mu demee ci géej gi la ko gën a mën ma xonk ma barke borom Tuubaa ni ko neel kooku na ma mooy waaw te xam nga tey su fekkoon ne Sëñ Ablaay Sëñ Tuubaa mbiram daa tàmbalee ci doomam di yéeg ci kaw ñu ne lii de moom garaawul parce que kii ñëw a gën a garaaw mais sëñ bi mbiram daa tàmbalee ci doom ñëw ci baay ba ci sët affaire bii gën a garaaw wallaay dëgg la bi mu yenni ko yan sëñ Modou Moustapha sëñ Touba ku mu yenni ko yan la nga diis waaw wallaay dëgg la ndax yanub sëñ Touba du woyof dëgg la nga jox Cheikh Moustapha al Karim ñëpp jaaxle ndax jàpp nañ ni li sëñ Touba doon doxal ak ni mu meloon ak sa borom yëf yi dana metti wala dana compliqué Cheikh Modou Moustapha taxaw doon doomi sëñ Touba neex na waaye man Modou Moustapha juba ma doy li ma wax ma gis ko li ma gisagul laa gën a gëm waaw daal di taxawal projet bi yóbbu ko gis nga keroog bi mu fexee ba jël sëriñ bi indi ko damay wax na ci en Afrique bailleur bu ci mel ni Cheikh Modou Sall Karim amul damaa jëleeli sëriñ bi amul kooku amutul 28 bi muy taxawal est-ce que xam nga ne raay bi projet la woon dëgg la terre baa ngi nii ci tabax ñaata at lañ ko tabax ci jamono joo xam ne nii économie baa ngi dox waaw lépp a ngi dox te ki ko taxawal état Sénégal la am nay milliards